tey loolu noonu la mel ne koo giir ga yanu ànd ak waa ji nga xam ne moo tooñ ndax kañ tooñ du néew néew mu am alal waaye ñu tooñ ko ba noppi te fayuñu ko kenn fayulu ko itam boole ci loolu daal ëpp naa def wala taqilu du diyal alxaqilatu giir ga man ka nga xam ne xattal rey na nafsahu ba kanam xamdan ci ak tey aw xataan wala ci njuumte ku rey boppam moo xam daa xaru moo xam teyu ko ñoo ci yemoo bakkanam neen na dañuy jàpp ne bakkanam neen na waaye duñ wax ne nañ dajale diye jox ay mbokkam yu gën a jege ñu doon ko déedéet dañuy jàpp ne mu dagam moo rey boppam rek jeex na watu xaaqilu dana yemoon teg ci diye almaratu jigéen arrajula góor ila sulusi diye ci rajuli ba ci sulusub diye góor fa isa bala xatxaa ndem jot na ko rajaxat mu dellu ila xaqliha jëm ci diyaam ja neena jigéen ak góor ñoo yemoo ci koo ci tooñ la nga ko war a jox muy góor bu jigéen ñoo war a yemoo ba keram yi mat sulusub diye góor su ko matee nag jigéen door a am xaaju góor ci misaal da nga ne woon benn baaraam buñ ko daggee fukki gëleem moo ci war kon jàppal ne benn baaraam ñu dagal ko góor ak ñu dagal ko jigéen ñoo yemoo dong ba tey xam nga bu dee ñaari baaraam ñaar fukki gëleem moo ciy war bu dee ñetti baaraam fanweeri gëleem moo ciy war loolu lépp nag kon nga dagal ko góor ak nga dagal ko jigéen ñoo yemoo dong waaye nag boo daggalee jigéen ñeenti baaraam nag foofu la ñuy teqalikoo ndax bu doon góor day mat ñeent fukki gëleem xam nga ñeen fukk ëpp na sax sulu sub diya kon nag jigéen boo ko daggaloon ñeenti baaraam danga koy fay ñaar fukki gëleem rek te boo daggalee góor ñeenti baaraam nag fay ko ñeen fukki gëleem wan nafaru kuréel ba yaqtuloona mbir moom danañu rey rajulan waay fa innahum naka ñoom yuqtaloona def na leen rey bi ca rey waa joojee nee na am mbooloo buñ reyee nit rey kompaloo waaw su boobaa ñoom ñëpp lañuy rey su fekkee du woon kompaloo wax nañ ko ci gannaaw nit ki ñu sixitoo ko rek ca marché ba ku nekk dóor waaye fekkutoon ñu kompaloo ko dañ ne woon ay mbokkam dañuy jàpp kenn rek teg ko tuuma ja ñëwaat ñu fayul leen ca kenn kooka ña ci des nag kenn ku ne dóor la téeméer yarat tëj la at waaye bii nag moom buñ ko kompaloo ñoom ñëpp lañuy rey wa sakraan aji mandi in xatala ndem rey na xutti la reyef ko neena koo xam dafa naan luy màndal tey lu araam boole ci muy sàngara loolu tax ko rey nit nag dañuy fay ci moom rek rey ko su fekkoon ne dafa naan garab rek far loolu màndal ko tax mu rey nit dañuy jàpp ne kon reyub teyeful rek la wa in xatala ndem rey na majnun ab dof rajulan waay fa diyatu kon diye ja xalaa xaqilatihi war na giiram nga ab dof daal bu reyee nit kenn du ko jàppe lam def dañuy fay diye rek te fay ba mbokk ñoo war a fay diye ja waxam du sabi tey gone kal xata yi mi ngi mel ne tayeeful gone bu tayee ba noppi rey mbaa mu tay ba noppi jam moo ñàkk tey ñoo yemoo ndax mu kàllaf rek lañuy jàppe lam def waaye gone moom dis ko jàppe lam def waaye gone kenn du fayu ci moom kon gone ga lam def gone ga la mu def su matee sulu sub diye mbaa mu ëpp ko fayu ba mbokk ñoo ko war a fay su fekkee loolu matul nag sulu sub diye gone gi ci boppam su amee alal dañ ko génne ci alalam fay ko su fekkee amul alal nag ñu topp ko rek waaye ndegam manqué na sulu sub diye moom rek moo ko war a fay wa tuqtalu def na rey almaratu jigéen bi rajuli ci rey góor wa rajulu daañu rey góor bi xaa ci rey jigéen wa yuqtasu te def na fayantoo li ba'dihim ñeel lenn seen min ba'din ci lenn fil jidaax ci jam-jam ya dafa wax ne kee doon góor kee doon jigéen moom du tee ñu fayu xante moo xam ca rey gala moo xam ca jam-jam ya la lay tee ñu fayu xante kay ñàkk nawlonte lay doon nekki kee nekk julit kee nekk yéefar baa nekk gor kee nekk gor kee nekk jaam waaye kee doon góor kee doon jigéen rek moom du tee ñu fayu xante moo xam ca bakkan yàlla moo xam ci jam-jam yàlla wala yuqtalu deful rey xorun gor
bi habdin ci sababu ray jaam wa yuqtalu te def na ray al habdi jaam ba bi ci ray gor sax as gor mom ba rayon ab jaam kenn du ko ray nam ray jaam ba ndax dañuy jàpp ne moom gor si moo ëpp daraja jaam jaam waxoon na ne mooy koo xam ne mas naa xeexal islam mbaa ay cosaana mas a xeexal islam ndax ku ñu woo ci islam mu bañ ne ko joxe dalak mu bañ ñu wëlbati ko xeexal moom ba jàpp ko jaam loolu mooy jaam dëgg-dëgg ku mel ne kooku nag dis ko yemaleeg gor mi nga xam ne mësta xeexal islam benn yoon kon gor bu reyee jaam day fay xaymay jaam ba su ko defee nag moom ci boppam ñu dóor ko téeméer yara tëj ko mat ndax képp koo xam ne rey nga bakkan rek te wari su fay ci yow rek faaw ñu teg la loolu mooy dóor la téeméer yar tëj la mat su fekkoon nag jaam bi moo rey gor sa kon moom des na sañ a fayu ca jaam ba rey ko nam reyee gor sa ndax kam rey moo ko ëpp daraja ki ëpp daraja bu reyee ka ko féeti suuf moom deesu ko rey waaye nag ka féeti suuf bu reyee ka ko féete kaw moom ñu fayu ci moom rey ko wala yuqtalu deful rey muslimun ab julit bi kaafirin ci sababu rey ab yéefar wa yuqtalu te def na rey al kaafiru yéefar ba bi hijray julit ba julit moo ëpp daraja ab yéefar kon nag bu fekkee julit bi moo rey yéefar bi kenn du fay ci moom di ko rey te bu fekkoon ne yéefar ba rey julit ba nag daañu rey yéefar ba kon takk-takk bi rek mooy ka ëpp daraja moom bu fekkee moo rey ka féete suuf deesu fayu ci moom day fay diye ba noppi nag dóor ko téeméer yar tëj ko amaat bu fekkee nag ka féete suuf moo rey ko féete kaw nag moom daañu fayu ci moom wala xisaasa diituk fayantoo bay na xurrin ci diggante gor wa xabdin ak jaam fii jurhin ci ab jam-jam bu fekkee nag jaam ak gor dañoo jamante yëmali wuñ ko rayante dagam jamante kese la moom duñu fayu xante benn yoon ci diggante jam-jam yi su fekkee ne léegi gor si ci boppam moo jam jaam ba dañuy seet lam ci war a fay rek mu fay ko su fekkee nag léegi jaam bi moo jam gor si nag ñu daal di jël léegi jaam ba jébbal ko gor sa mu fayu ca bu fekkee matalut ñu dolli ko ba matal rek waaye ñoom buñ jamantee moom jam-jam yi duñ ko fayu xante wala bayna muslimin du ci ageen diggante ab julit wa kaafirin akub yéefar ba tey julit ak yéefar buñ jamantee duñ ko yemaleeg bu ñu rayante woon ndegam jamante rek la moom duñu fayu xante su fekkee julit moo tooñ jam yéefar ba kon nañ seet la ca war mu fay ko bu dee lu ñu rëdd ci téere bi mu fay loola bu fekkee rëdd ñu koy téere bi àttekat bi seet ko mu fay loola su fekkee ne yéefar bi ba tey moo jam julit ba moo gaañit ba tey noonu la nañ seet la nga xam ne moom la yéefar ba war a fay rek mu fay ko waaye ñoom duñu fayu xante noonu ci diggante jam-jam rek waaye nag nga delluwaat ci lee nga waxoon ne wala yuqtalu xurrun bi xabdin maanaam gor bu reyee jaam kenn du ko rey moom gor sax ndax moo ëpple daraja jaam ba waaye nag ci sartu gor sa nekk julit waaye su gor sa nekkee yéefar te jaam ba nekk ab julit kon julitub jaam ba moo ni ëppal solo ngorub yéefar ga su boobaa kon daañu rey yéefar ba la mu doon gor ndax rey ga mu rey jaam ba di ab julit wasaa'iqu aji màng ja muy ka jiital wal qaa'idu ak aji womat ja war raakibu ak aji war ja zaaminoona koy kàddu lañu limaa ñeel la nga xam ne wati at dëgg na ko at daabatu daaba ja ki jiital daaba ji ak ka ko womat ak ka ko war kenn ku ci ne ñooye moo àtte lu daaba ji dëgg ci tànkam rek ba loola gaañu mbaa loola yàqu rek bu dee ka doon jiital daaba ja moo war a fay bu dee ka ko womat moo war a fay bu dee ka ko waroon moo war a fay wama loo xam ne kaana nekk na min haa tukkee ca daaba ja min xayri fi alihim ci lu seen jëf aw waxiya wala nga xam ne moom waaqifatun aji taxaw la li xayri shay'in ñeel lu dul dara fooy la loolu defeef na ko bihaa ci moom daaba ji
fa dalika lolé hadarun nen lay doon neena nak lo xamne daaba ja da jekki-jekki yaq ko ba mu gañ ko waye ka ko don womat ba ka ko war ba ka ko don jital defu ci dara niki daaba ji ca geen ba ci bopam la gañe lam gañ ba mat ci gim nga la maté lu mel nonu duñ wax ka ko yoron ne ko yaay fay ci japp ne lolu jëfi bahima la rek jëfi bahima neen lay doon moy bahima xamul dara rek lam def kenn du ko topé kenn duñ ko top borom na ko fayal dara batay bu fekke dañ ko taxawal rek ne yew ko fañ ko wara yew mo xam day ci marché ba ñu seetu ñu saña yew rek ñu yew ko fa ba day ci wetu jakka ñu seet fuñ ko saña yew ko fa rek bu jekki-jekki marté ba bu wéxé te xamuñ ci won mat ba wéx bobu yoon dal la yalla dogal mu def ko rek am ku mu gañ ba lu mu yaq su boba itam kenn du fay borom dara dañuy xamné jëfi bahima mom jëfi bahima rek la kenn du fay borom dara su fekkone nak la tax bu wéx mom daaba ja ba tax mu mat nak dañ ko def dañ ko ciut ñaw ka ba ñu door ko yar nak tax mu dal di wéx ba mu mat nak su wa kon ka ko ciut ba mu door ko mo wara fay lola waye ndika mom xamuñu ko won ci ak mat ba wéx dal yew ko rek nonu mu jekki-jekki rek dal di mat ba mu wéx ba gañ ba mu yaq dara lu boba dañ xamné bahima la rek des fay lo borom dara wa ma lo xamne mata dena fi biirin ci ab teen aw ma'adin wala ak mbell min khayri fi'li ahadin ci lu jëfi kenn fa ho mom hadarun nen la neena kuñ doon gaslo teen ba ñu koy gaslo mbell teen ba jekki-jekki mab ci kawam ba mbell ba kanum mbell ma jekki-jekki mab ci kawam mu far ci faatu duñ wax ka ko doon liggéelo borom teen ba ko doon gaslo ba borom mbell mu ne ko yaay fay dedet yi japp ne lolu mom dogal ba ñew rek ay kenn du ko ci faylo dara watu najje mu def na appal moy def na bidiwal adiyatu diyeja halal haqati mu war girga fi salal sinina ci yetti at bu fekkee diyeju mat la fay bu ko wara fay dañ leen di appal ñetti at ñu fay ko ci kenn leen ko faylo fa saasa saasa su ko defee ka nga xamne mo ray nak day melni kenn ci ñoom rek fay na ñoñay fayé wa sulusuha sulusub diya fi sanati nek na ci at bu fekke la war ci loola da mat ceerub diya ni ki jam ma mom ba jaay fa kon te leen di wax ñoom fayu ba de leen fexé leen ba fay ko ci at jëlé at ci wara fay loolu wa nisfuha genn walu diya fi sanatay nek na ci ñaari at su fekke genn walu diya mo war kon dañu wax fami ba ñu fay ko ci diiru ñaari at iki bu fekke dag ab loxo ba dag ab tank la luñ ci mën doon yenn walu di lañ ci wara fay kon nak fami ba ko wara fay ci leen ci abal ñaari at ci ñu fay ko ca wadiyatu diyeja mawro sat luñu doon la halal faraidi ci kem masalay miras dina buñ joxe diyeja nak mo xam luñu tayon la mo xam luñu tayuton la ba joxe ci diye dal dañu seet ni miras rek ñu mirasé ko nona kenn ku ne loy am ci alal ju bokku ak diye mom ngay am ci diye ja xamne kon ni miras rek lañuy miras ci diye amul ak soppi ko da nga jang ci kanam nak ci buntu miras ni ñi sédalé alal wa fi janinil hurrati nek na ci mbémurum gor su jigen ghurratun aw tanef te habdun ab jam lay doon aw walidat wal ab jeber tu qawamu bop def nako xayma te xam ci nak juroom fukk dinaran ci ay dinar aw sitti ni ati dirhamin wala juroom benni téméri dërëm neena as gor su jigen ku yaq ab ambam war nga ca fay jambu góor wala jambu jigen bo xamne buñ ko xayma dana wara mat ci xayma juroom fukki dinar ba juroom benni téméri dërëm juroom fukki dinar yi wax wala juroom benni téméri dërëm yi mo tollo xushru diyatil ummi ana mo tollo fukkeelu diyey yaay ja kon dañu bëgg wax ne ku yaq ëmbub gor xamne da ko def lo xamne taxna
doom ji daal di génn te andaaliwul bakkan kon dañ koy tànnloo bu ko neexee fay tànneef wee mu wax muy jaam bu góor mbaa jaam bu jigéen boo xam ne xaymaam war naa mat juróom fukki dinaar wala juróom benni téeméeri dërëm waaye bu ko neexee itam nag mu jekki-jekki fay juróom fukki dinaar wala juróom benni téeméeri dërëm mu daal di nekk lu teew su fekkee nag ba mu defee gor su jigéen sa lam ko def ba doom ji juddu doom ci jooy na andiwaale bakkan door a faatu kooku nag kon mbokki jigéen ja buñ defee xasaamatu waa juróom fukki ngiñ kon ka def loola jéey bakkan mat lay fay waaye du yem ci fay li nga waxoon léegi ba tuurasu moom it def na ko doon ala kitaabillahi ci kem téereb yàlla ba maanaam dañ koy doon rek ni ngay jàng ci miraas ci alquran ak ci téere fiq yi dañ ciy atte miraas rek noonu lañuy doon ne loolu ñu jox jigéen ji ca bañ yàqee ambam dañ ko daan seetlee ci miraas rek ba te noonu lañ koy seetalee wala yoris du doon xaatilul hamdi ajra yi tey min maalin ci alal wala diyetin du caageenu diya ku rey te tey ko nag moom kookee nga rey moom doo ko doon doo doon ci alal ja doo doon ci diye ja ngay joxe waxaatilul xata yi ajra yi teyeful nag yarisu dana doon minal maali ci alal ja duna diye ci lu diye ja bu fekkee ne moom rey gam rey teyu ko nag du doon ci diye ja muy joxe mook ay mbokkam waaye nag alal ja nga xam ne bokkul ci diye ja moom dana ca doon wa fi janil amati nekk na ci mbéemurum jébéer min sayidi haatukkee ci ab sangam maa la nga xam ne fii janilil xurrati nekk na ci mbéemurum gor su jigéen bu fekkee dafa yàq ëmbub jaam bu jigéen waaye nag ab sangam moo ko ëmbalan kon day mel ne ku yàqoon rek ëmbub gor li ñu waxoon léegi ci yàq ëmbub gor ba tey moom la ñuy waxaat fii ci yàq ëmbub jébéer ndegam ab sangam moo ko ëmbal wa in kaana dem nekk ne min xëyri ci tukki ci kurul moom fa fii kon nekk na ci moom washuru qiimatiha fukkeelu xaymaam ja su fekkee nag jaam bu jigéen ba lu mu ëmb bàyyi ko wutoon ci sangam li ki daa bàyyi ko ci jëkkër rek ci misaal waaye daal bàyyi ko wul ci ab sangam moom kon dañuy seet xayma yaayam ne nangam la seet nag fukkeelu xayma joojee li ki bu ñu ñëwoon xayma yaayam ñaar fukki junni la dañuy seet nag lan muy fukkeelu ñaar fukk te mooy ñaari junni su boobaa kon ñaari junni lañu war a fay ci ëmb bañ yàq te bàyyi ko wul ci ab sangam wa man xatala ku rey xabdan ab jaam fa xale yi war na ko qiimatu ko xaymaam julit ñi koy ci xam ne rey nga ab jaam moo xam yaa ko tey moo xam téyoo ko da ngay fay rek xayma ja ba noppi nag ñu war laa dóor téeméer yar tëj lam at boole ci lu may da koo rey yong dañoo waxoon ne moom ku ko rey ku mën doon rek daañu fay ci moom rey ko ndax buñ ko deful rek dund gi yàqu ci kaw suuf ndax buñ bàyyee rek ñu tëru nit leen rey ngir jël seen alal moom day daal di yàq dund gi ci kaw suuf moo tax ku ko rey nit rey gu mel noonu rek faaw ñu fayu ci moom wa tuqtalu def na rey aljamaatu mbooloo bil waahidi ci rey kenn fil xidaabati ci rugooga wal xiilati ak yong ga wa in wali ak doon ci méngoo woon na alxatl rey ga baaduhum leen ci ñoom yena mbooloo buñ reyee kenn rey addu kalpe daañu wax ci addu kalpe ci kanam tuuti wala rey yongu mooy tëru ko rey ko ngir jël alalam bu ko mbooloo defee doonte kenn lañ rey du tee ñoom mbooloo mépp lañu rey doonte sax mbooloo ma kenn ci rey du tee ñoom ñëpp lañu rey moo kompaloo gee nga weesu lañ ñamale woon wa kafaaratul qatli kafaarak rey fil qata yi ci tëyeeful waajibatun aji war la ku rey nag te tëyu ko dañ koy wax ne ko defal kafaara defal alamaan alamaan gi nag mooy xitqu raqabatin goreelu jaam mu'minat bi aji gëm dañ koy njëkk a sant mooy jamono yi jaam amee su ma nee goreelu jaam na goreel jaam boo xam jullit la mu doon alamaanam mu nekk alamaanam bu ko tëg diyee ja ñu joxe moom fa in lam yajid ndem amut fa siyaamu shahrayni kon woor yaari weer mutataabihiin yi aji toftaloo su fekkee jaam amut mbaa jaam am na waaye mu mënu koo am
kon na woo ñaari weer yoo xam di sësaloo wa yu'maru def na ko digal nag bi zalika ci loolee in xufiya ndéem jéggaleef na xan walis ko fi nga xam di ci reyu tey fa huwa moom xayru moo gën la ñeel ko ki nga xam ne moom daa rey te tey ko daañu ko digal mu def alamaan bi ci kaw sopp rek ndax xam dañoo war a fay ci moom moo tax da ngay jàpp ne sax moom mi ko tey ci moom lañu war a waral alamaan te waris ko waral ko ku teyut waaye dañoo wuute ke teyut moom kenn du ko rey day ànd ak mbokkum rek fay diya moo tax kooku ñu waral ci moom alamaan ki rey te tey ko nag moom dañoo war a fayu ci moom loolu moo tax moom dañuy sopp ci moom rek def alamaan bi ñu wax waaye duñ ko waral ci moom suñ ko jéggalee daal moom bëgg nañ mu def alamaan boobu ndax rek réyu bàkkaar ba mu def wàññi ko wa yuqtalu def na rey az-zindiqu sindiq wala tuqbalu te deful nangu tawbatuhu tuubam nga wa huwa moom allasi mooy ka nga xam ne yusiru dana nëbbu alkufa ak weddi wa yudhiru tamit feeñal al islam sindiq mooy koo xam ne da daal làqu di wax ne man jullit laa te fekk na moom yéefar la kooku nag bis bu demee ba feeñ nag dañ koy rey rek bu bëggee tuub itam kenn du ko nangu wa kazalika naka noone as-saahiru jabar ba ab jabar dañu koy rey te bu bëggee tuub desu ko nangu muy wala tuqbal te deful nangu tawbatuhu tuubam nga waaye nag jabar ba lañu koo rey day fekk baat ya muy jabare doon ak kéefër waaye bu fekkee dafa wut ci alxuraan ba ci baati addis fexe ba jabar ca rek moom def na lu araam bu ci amee alal ba te alal ji nekk lu araam waaye lu tax nag ñu rey ko waaye nag bu fekkee baat ya muy jabare moom ba jumtukaay ya muy jabare moom ak kéefër la waaye kay suba ba mooy tax ñu rey ko wa yuqtalu def na rey man képp koo xam ne irtadda murtad na ila an yatooba ndare bu dafa tuub koo xam daa nekkoon ci islam gannaaw ba nag mu génn ca moo xam daa wax lu ko ci génni moo xam daa def lu ko ci génni dañ koy wax ne ko tuubal juróom-ñetti fan bu fi tuubee baax na ñetti fan ñi matee te tuubal ñu rey ko da tax mu naa wayu axaru def na ko yeexe li tawbati ngir tuub ga salaasan ñetti fan bu tuubee baax na bu tuubal rek ñu rey ko kasaalika naka noone almaratu jigéen bi mu ne wa yuqtalu man rek man ji yóbbaale woon a góor lu jigéen waaye dafa baamuwaat nag ne jigéen tam bu murtatoon noonu lay mel dañ koy may dele ñetti fan ci mu tuub bu tuubal ñu rey ko wa man lam yartad koo xam ne murtatut wa aqarra te mu saxal bi salaati ci julli wa qaal te mu wax ne laa usalli duma julli uxira kon yeexeef ko xataa yamdee ba wi waqtu salaat waxtu julli waaxidat mu di wenn fa in lam yusalliha ndem julliwu ko rek qutila rayef ko koo xam ne moom dafa nangu wute julli waaye nee na man gëm naa ne julli war na dama tayal rek mooma tey julli dañ koy bàyyi ba waxtu julli jot ñu taxawal ko di ko ko digal ba nga xam ne waxtu mujj ba muy daroor yi dem na ba benn rakk sax bu sotti xawee su ko faa mën a julli su nangoo julli baax na bu nangoo wute julli ñu rey ko dana wax ci kanam nag ka nga xam ne moom daa weddi waru julli waaye kii moom gëm na ne julli war na dafa taayal rek ba du ko def wa man imtanaha koo xam ne bañ na mine zakati ci asaka uxitat kon jàppeef ko min hu ci moom karhan ci ak forcé koo xam ne daa yor alal joo xam ne asaka war na ca te nangu caa génne asaka moom la ñuy foqas ci asaka ja ci doole bu fekkee rey nañ ko ca mooy ñàkk ba kanam moom nag bu ci reyee kenn moom faaw ñu fayu ci moom rey ko wa man taraka ku bàyyi alxaji aj fallaahu yàlla xasbuhu doy na ko koo xam ne gis nañ ne am na ci wér akuk man ci saaxi ba mel ni mën naa aji waaye taxul nag mu aji dañ ko bàyyi yàlla rek ndax xëy na mu am ngànt ci biir loo xam ne moo yàlla ko xam ndax ngànt mën naa làqu wa man taraka ku bàyyi asalaatu julli jaxdan ngir weddi la xaañeel julli fa huwa moom kal murtad mi ngi mel ni aji murtad yusata bu def na ko tuubloo talaasan ñetti fan fa in lam yatum dem tuubul rek uti la rayef ko ku weddi waru julli moom mu weddi waruk ramadan mbaa leneen lu fés ci lislaam ñooye moom lu mu ci wedd rek te fekk mu di julli dañuy jàpp ne kon moom murtad na daal koy tuubloo ci mu gëm loolee mu doon weddi bu nangoo tuub jur ñetti fan baax na ñetti fan ñu matee te nanguwut a tuub ñu rey ko wa man sabba ku ŋàññ
rasulallah yonante yalla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qutila rayef ko wala tuqbalu te deful nangu tawbatuhu tuwam nga julit ñi ko ci xamne ngañ nga yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moy wax ci mom kenn wañi ko faaw mu di su ko ñak ray su fekke nangu na tuub du te ñu ray ko rayu jitan bu fekke furu nangu tuub nak mom buñ ko di ray rayu kéefër lañ koy ray wa man sabbahu ko xamne ngañ na ko min ahli zimmati ci ñoñ kolere bi xeyri ma ci ludul la nga xamne kafara wedde nako bi ci mom aw sabba wala mu ngañ allah yalla hazza tedna ko jallate mu mag bi xeyri ma ci ludul la nga xamne kafara wedde nako bi ci mom qutila kon rayef ko illa an muslima ndare bu defa nango tuub ñi ñu fasal wolere muy ahlul kitab ben muy yahud ba nasran ko ci xamne ngañ na yonante bi te la wax ci mom bokut ak lam ko wedde tañ bayiko ca ndax bu fekke day nasran mu wax ne muhammad kat nun du sunu yonante isa moy sunu yonante wala bu fekke day yahud ba ne nun musa moy sunu yonante waye muhammad sunu yonante lolu degg nañ ñukoy wax te teewut ñu fasante ñu wolere lool nak kon buñ ko waxe rek yam ca du tax ñu ray leen ca niki kenn ci ñoom bu waxal ne muhammad dal xamul dara wala muhammad dal ne ab yonante ba noppi nay ni mu naye wax yu mel nonu ko ci wax rek dañuy seet bo nango tuub duggu ci islam ñu bayila waye bo nango tuub duggu ci islam rek ñu ray la ko xamne itam ci ñoom da ngañ yalla melne ab nasran bu ne allahu salisu salasa xam nga ab nasran bu ne yalla ñett la te yalla mag mi kenn la ca lolu xasna yalla waye degg na muy wax lolu te teewut nu fasal mu wala re kon lolu tax ñu ray ko bu ko waxe batay bu ne Isa doomi yalla lola xasna yalla ndax yalla amu doom waye nak degg na mu da wax lolu te teewul nu fasal mu wala re lolu kon batay tax ñu ray ko batay ab yahud bu ne Huzairu ibnullah Huzairu doomi yalla degg na ñukoy wax te teewuton ñu fasal ñu wala re kon lu mel non buñ ko waxe dañu wax rek lañ daan wax te teewut ñu fasal ñu wala re lolu kon dañ leen ci bayyi rek mom waye nak buñ nañé yalla wax ci mom lu bokku te loola nak kay su boba nak ñu ray leen degam nangu ñoo tuub waye nak buñ nangu tuub duggu islam nak mom ñu bayyi leen wa mirasul murtad donop aji murtad li jamaahatul muslimina ñeel na mbolem julit ña ko xam da murtad nangu wut deltu gannaaw ba ñetti fan ñamate ñu ray ko kon ñako wara doon ci ay mbokkam duñu ko doon dañ ñew alalam bayti ma wal muharibu ajrugo la hafwa detu jéggale fi muy nek ci mom iza zufira dem jappef na bi ci mom day firi iza zufira dem tuufof na waye dem jappef na rek bi ci mom moy maxna mi ajrugo moy ko xamne day dog yoon yi di kar nit ñi di nangu seen alal wala muy fexé bay japp nit ñi fo xamne bu ñuuxo kenn kuy mëna xet du fa nek ko defé mu fexé nangu alal yi ko ke mu téye te mënta yuuxu xet li ko kenn xet li ko wala sax muy jox nit ñi luy mandal bu leen ko joxé buñ nané mandi mu fak seen alal dem yoy yépp xet rugo lañ ko jappé ko wax adu kalbe ku melni koku nak mom buñ ko jappé jeexna faaw ñu tek ko la ca yoon wax fa in qatala ndem rayna ahadan kenn fala budda man ta ñak min qatlihi ci rayam bu fekke jot na jaaray bakkan faaw rek ñu ray ko ndax fayu ci bakkan bobé mu rayam wa in lam yaqtul ndem rayut nak faya sax dana yaatal al imam iliman ba fihi ci mom ijtihadahu ak farlom manam ak setam rek
bi qadri jurumihi ci kem tooñam nga wa kasrati muqaamihi ak barik saxam nga fii fasaadihi ci yàqam nga bu fekkee ci biir addu kalpe gi mësu cee rey kenn kon ilimaan ba mooy seet ba mu tàmbalee def loolu ak léegi kañ la ak nam yàggee ci lu bon loolu su ko defee àtte yi mu koy àtte nag benn ci mu li bëgg a wax benn la ciy doon mooy fa imma qatalahu benn mu rey ko aw salabahu wala mu salab ko suma qatalahu topp mu door ko rey aw yuqattihu wala mu koy dagg min xilaafin ci juyeele aw yan fii wala mu koy dàq ila baledin ba ci ab dëkk yus jën boobu def na ko tëj bi xaaja moom xataa yettoo ba bu muy tuub ilimaan daal yii lay seet lu mu ko ci def baax na mooy benn mu jekki-jekki rey ko wala mu salab ko ba noppi door koo rey salab mooy yeew ko ci dàttu garab marale koog moom door wëlbatiku rey ko mana ko dagg ci juyele mooy day dagg loxom ndeyjoor ba ca tikku jara ba dagg tànkul càmmoñ ba ca dojor ba loolu mooy dagg gi ci juyele wala boog mu dàqi ko ci dëkk bi yóbbu ko ci